yanu moom yaa mat borom wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp ci jiit ci di nuyu suñu kilifa yi fi teew yëpp di leen nuyu ci turu Serigne Cheikhoul Khadim ibn Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne jataay bi moo fi nekkal Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad ak suñu rakk Serigne Khadim Moustapha ak Serigne Ahmadou Mbacké bu Serigne Mouhamadou Mahfous di nuyu itam Serigne Abo Mbacké mu Serigne Sidi mi nga xam ne Touba Belel gii moo ñu fi nekkal kon buñ ñëwee ci jataay bi ngir waxtaan ak yeewee lépp dañ koy teg ci loxob Serigne Abo Sidi ndax itam Serigne Touba mas naa wax aw nit ne leen fa ngeen jóge kan moo fa nekk ñu ne ko Cheikh Massamba Diop Sam de ma nga ca gox booba ak Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye Serigne Touba ne leen ñooñi ma fa teg de buñ ñaanee ba tifli xam leen ne maa tifli kon sëñ Abo Sidi loolu day valable ci yow yow ñu nekkal fii kaddu yi nag kaddu yi soññee lay doon ak seere li ma waxoon ci bëccëg dama ne leen seen jataay bii dafa am ñett yu ci dajee yoo xam ne mooy tax am ngërëm luy tax a texe àddina ak àllaaxira bu njëkk bi mooy ngërëm da nga koy sàkku ci yonent wala waliyu te yéen da ngeen koo sàkku ci Serigne Abdou Lahad kooku doy na waliyu ñaareel ba itam dañ ne ngërëm da nga koy sàkkoo ci barab bu sell Touba Belel doy na barab bu sell li tax ma wax ko mooy man maa wax ne Serigne Abdou Lahad Touba Belel la dëkk ndax yonent bi moo waxoon ne waliyu wala yonent fu mu noppaloo foofa la dëkk ndax dañ ko laajoon moom yonent bi ne ko Nuuhin moo sanc Makka waaye Dimashq la faatoo fan la dëkk mu ne leen fa faatoo foofu la dëkk kon Serigne Abdou Lahad Touba Belel la dëkk kon bërëb bu sell fii la yam te it ak dundam moom Serigne Abdou Lahad ñaar fukki at yu xilaafa yëpp xilaafa ak Serigne Touba gépp fii la ko nekk te ak dundam li ci gën a diis mooy bi mu toogalee Serigne Touba ci la léppam ñëw diis gann ci moom te ci suuf su sell sii la ko nekk ni nga ko fi nekkee mooy fu mosaan julli korité fii lay ñëw noppalu see fi ba tabaski jot mu dem Touba julli ji tabaski ñëwaat noppaluwaat bañ duggaat weeru màggal kon fii la dëkkoon kon bërëb bu sell fii la yam yéen ñi ngi leen di xamal ne leen seen ngërëm lii ngeen am nii ba di ko màggalaat nii bu leen ko xeeb amul kenn ku am lu gën a kawe lii ngeen am ndax Cheikh Ibrahima Sarr sëñ Abo Gueye moo ko wax léegi avant yoonu murid di xew Serigne Touba moo ko waxoon ne ko faxlam bi ànd ak indi zurritan abadan waaye li ci gën a rëy mooy wasaaka rek xuuka fi dunya wa uxraaka loolu li muy firi mooy Serigne Touba daf ne Ibrahima Sarr am nga sama ngërëm dëgg la waaye na nga xam ne àddina ak àllaaxira amul lu fi mën a jariñ nit lu dul sama ngërëm te boobu wootee gud yoonu murid waaye xam na ne dana woote xam na ne yoonu murid dana ko wuy ci ndax Serigne Touba lépp la xam ba muy wax kon yoonu murid yépp lay waxal kon seen ngërëm lii amul kuy màggal lu gën a kawe lii ngeen nekk te ki ngeen sàkku ngërëmam muy Serigne Abdou Lahad ku bëgg a sàkku ngërëmul Serigne Touba amul foo ko mën a jaare fu gën a gaaw futu Serigne Abdou Lahad li ko waral mooy bari na ñooy sàkku seen ngërëm da ngay dem rek liggéeyee leen sàkku seen ngërëm Serigne Abdou Lahad nag Serigne Touba moo diggal nit ñi ñu sàkku ngërëmam loolu mooy li jafe ndax keroog ba mu gënee àddina ba bis ba dellusi moom Serigne Touba moo génn ne nañ ma wool fere yi fa nekk ci njaareem mooy taalibe yi comme nii ko Serigne Abdou Lahad defe woon ñi woo leen ñoom ñëpp ñoom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana Cheikh Mouhamadou Amine Baara ñoom ñëpp a nga fa mu jug dem fañ koy tudde muy lu jafe lu mu musul defal kenn moom Serigne Touba ba mu demee tiim ko daal di ne kii ngeen di tuddee tuddal leen ma ko Abdul Ahad moo koy njëkk a tudd ci kaw suuf daal di ne waxuma ko am ngërëmam waaye ku man turam sax du tàbbi sawar kon yéen da ngeen am ngërëmam kon amul lu gën a rëy am ngërëmul Serigne Abdou Lahad ndax da ngay am ngërëmul Serigne Abdou Lahad ba pare teg ko ci ndigalul Serigne Touba loolu mooy li jafe damay wax ne Serigne Abdou Lahad fa ko Serigne Touba tegoon amul kum fa teg ndax moo waxoon ne Abdul Ahad mii day
sama borom daf ma ko waajaloon laataan may ñëw ci géej gi diggoon ma ko daal di génne bayit wam ko waxante woon ak boromam asaluma laysa lahu kufuwan ahad salaatu hani halal abdul ahad daal koy wax maam Thierno Birahim ne ko wutal ma koo xam ne abdul ahad dana ca jóge na doon ku sell koo xam ne juróom-ñaari maama mosu ñoo may yàlla mosu ñoo dundal li dul seenu ñàkk ki ci war a génne sama borom nee na li ma bëgg a def lépp moo ma koy defal daal di ne sama borom moo ma ko diggoon te fulkul masoon bu njëkk ba ma sànni woon ca géej ga booba maa nga lambar na Serigne Touba moo wax loolu bi mu waxee loolu maam Thierno Birahim ca la dem kër Serigne Modou Assa Jaxate wut fa soxna Mariama Jaxate ak soxna maam Faati Jaxate soxna maam Mariama Jaxate moo jur Serigne Abdou Lahad ndax soxna Serigne Modou Assa Jaxate ku ragaloon yàlla la ku ragaloon yàlla la koo xam ne soxna maam Mariama Jaxate mi war a jur Serigne Abdou Lahad ci moom rek la mën a jóge soxna maam Mariama Jaxate itam bi Serigne Touba xamee ne moo war a jur Serigne Abdou Lahad daf koo teg fu mu tegul kenn ndax ngir fonk gu mu fonk Serigne Abdou Lahad bis Serigne Touba gannaaw takkusaan am na ñu ko daan jàngal ci waa kër Serigne Massamba yi mu jékki-jékki daal de nañ ma woon Mariama Jaxate moo ma doy ci njàngal mu ñëw mu ne ko jàngal ma Jaalibatul Maraaxib dafa am lu ma la ciy fàggul lool ku dul soxna Jaara mënu koo am ci njabootam booba Serigne Abdou Lahad lay waxal nga xam ne soxna Mariama Jaxate moo ko daan jàngal Jaalibatul Maraaxib ba mu demee itam moom soxna Mariama Jaxate ba jur Serigne Abdou Lahad ba pare Serigne Touba moo ko woowaat ne ko Aminata Lo yaayu Mouhamadou Moustapha de damaa bëgg nga dem wéttali ko aljanna gam nekk boo demee danañ la denc ca wetam am liggéey bu ma la fa dénk soxna Mariama Jaxate ba mu ko waxee soxna Mariama Jaxate dana ko du ma duggaat kër jigéen ñi moom dafa demal yomal xëyaam moom Serigne Touba lépp ngir fonk gu mu fonk Serigne Abdou Lahad lépp lu muy def da koy jaarale soxna Mariama Jaxate avant Serigne Abdou Lahad di ñëw bi Serigne Abdou Lahad ñëwee mu door a sotti ko ci kawam moom Serigne Touba keroog ba ñuy tudd Serigne Abdou Lahad Serigne Abdou Lahad dafa ñëw Serigne Touba dafa ñëw daal ne kii ngeen di waaj a tudd laataan ngeen koy tudd tara leen fuste bi sarfil xasanaat ci noppam nday yorom na doon li muy njëkk a dégg ci noppam ndekete boobu am na lu muy def ci moom Serigne Abdou Lahad wax na sëkk Serigne Touba ne ko fusti bi sarfal xasanaat ba Serigne Touba tifli woon sama noppam nday yor moo ma aar sama dund gépp ba nit bu dikkee di wax ak man te la muy wax du dëgg ñaari malaayika yi nekk ci mbagg yi naan ma li muy wax du dëgg day xumb ba damay def ne moom daf koy dégg nee na fusti baa ko def ci man Serigne Touba daal di ne fusti booba xanaa Mariama ma juróon Isaa daa mel ne moo taxoon ma def ko de ñu ne ko waaw mu ne Mariama moomu nag bis ni ki tey gannaaw Mariama mii moo jur Abdul Ahad amul lu ko Mariama ma la gëne kon xool leen fi Serigne Touba tegoon Serigne Abdou Lahad xool xam leen ki ngeen am muy seenub Serigne Serigne Touba yemale wu ko nag dara gannaaw bi mu ko andee ci àddina li nekk ci moom lépp moo ko ci def dafa sotteeku ci Serigne Abdou Lahad bi mu gënee àddina itam muy lu jafe doomi Serigne Touba yi ñu bari buñ gënee ndaam lañ gënee àddina wala faneen mu dénkaane leen Serigne Touba Serigne Abdou Lahad dafa koo téye Serigne Touba dafa téye Serigne Abdou Lahad ci kër gi dëkk ak moom ci biir kër gi ba mu demee ba matal jàng itam mu defaat ca lu yéeme woolu Serigne Amsatou Diakhaté ba mu ñëw mooy nijaayam mu ne ko yóbbul Abdul Ahad nga jàngal ko alxuraan yóbbaaleel itam rakam yi mooy Abdou Samad ak Salihu ak Soxayb daal di ne ko jox gi ma la jox Abdul Ahad nag doonul ne da ngaa doon nijaayam rek moo war la ko jox Abdul Ahad ku dul man amul ci moom ab cër boo mën ko yilif alxuraan képp laa bëgg nga def ko ci moom. Sëñ Amsatou Diakhaté jël leen di leen jàngal ba mu demee juróom-benni weer Serigne Touba dañu di sotti ko ci Sëñ Abdou Lahad dundam gépp ba mu demee juróom-benni weer Sëñ Abdou Lahad li ñu koy jàngal nangu koo xam ndekete boobu dafa réeroowut ak Serigne Touba moom Sëñ Abdou Lahad ndekete booba alxuraan la bëgg Serigne Touba sotti ko nangu koo xam Sëñ Amsatou Diakhaté dafa ñëwaat ci Serigne Touba ne ko xale yi day ña ngay jàng sëñ Saliou sëñ Sohaybu sëñ Abdou Samad waaye Abdul Ahad de dafa mel ne xel mi daan naqari sëñ Amsatou Diakhaté moo wax loolu sëñ Abdul Ahad Serigne Touba ne ko Abdul Ahad de léppam dafa mat mu door a ñëw bu fekkee dafa doxee noonu dafa am lu borom bëgg ma sotti ko ci moom andil ma ko lii dafa amee seere ba mu koy andi dafa ànd ak sëñ Abdoulaye Diakhaté sëñ Abdoulaye Diakhaté nettali na ko Serigne Cheikh Say ñëpp teew
sëñ Abdoulahi Jaxate nee na sëñ Amsatu Jaxate woo ma maag sëñ Abdoulahi sëñ Amsatu Jaxate andi ñu biñ dikkee ñu yëglu sëñ Seex Fàttaako Jóob moo ubbi buntu kees gi Sëriñ Tuubaa daal ne xëkk saa ñëw ngeen ñu ne ko waaw Mbàkke ñëw nañ mu ne toog leen noonu ñu toog ñoom ñett Sëriñ Tuubaa kii mbiram moom lenn lu ne da cay diisoog boromam toog ba jàng mu ne Amsatu génnal te ñu tëj buntu kees gi sëñ Amsatu Jaxate génn mu ne Abdoulahi mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñëwal yaak Abdul Ahad fekk leen ma ci biir néeg bi sëñ Abdoulahi Jaxate nee na bi ñu duggee ci biir néeg bi Sëriñ Tuubaa dafa toog nee na sëñ Abdul Ahad toog man Abdoulahi Jaxate ma toog Sëriñ Tuubaa daal di jug am lu mu def ci loxo bi loxom ndeyjoor bi sëñ Abdoulahi Jaxate ne ba koy nettali nee na looloo tax sama dund gi moom sëñ Abdoulahi Jaxate nee na xéewal ga ma am ci daraja sëñ Abdul Ahad nee na looloo tax sama dund gi ku dul Sëriñ Tuubaa sëñ Abdul Ahad moo la gënal ndax moo tax ma am ko nee na dafa am lu mu def ci loxom ndeyjoor bi loxo ga neex la mu def ci loxo bi neex gi mu neex man jaaxal na ma nee na niin gi mu niin te bi mu ko jëlee ci loxo bi dara takkatu ci mu ñamal ñu ko maag sëñ Abdul Ahad ne ñu xam ngeen lii ñamu lan la ñu ne ko déedéet Sëriñ Tuubaa ne leen ñamu aljana la ne leen xam ngeen lu ma ci jublu ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne damaa bëgg ngeen xam ne képp ku ma yaakaar aljana la jëma man sëñ Abdoulahi Jaxate daal ci teg daal di ne booba am na juróom-ñaar fukki at mu ne maag sëñ Abdul Ahad ba ni sëñ Abdul Ahad di amee ñaar fukki at ak juróom-ñaar fukki at ak juróom léeg-léeg ñu toog semaine boo xam ne duñu mën a lekk dara luñ lekk day forox ci ñun ngir ñemu aljana woon ñu Sëriñ Tuubaa jaboot nee na bi loolu jàllee mu war a sotti ko ci sëñ Abdul Ahad moom Sëriñ Tuubaa daal ne Abdoulahi lii war a koo fekk génnal muy lu jafe moom képp sëñ Abdul Ahad ak Sëriñ Tuubaa nga xam ne moo nettaliwaat lii sëñ Abdoulahi Jaxate gannaaw bi sëñ Abdul Ahad nee na bi ma génnee bi sëñ Abdoulahi Jaxate génnee mu tëjaat bunt bi noonu nee na Sëriñ Tuubaa noonu muy diisoog boromam teen ne ma ŋaal ma ŋaa muy wax ak boromam di wax ak boromam ba jekki-jekki tifli sama gimiñ gi nee na nekkate bi mu tiflee ci sama gimiñ gi lépp luy xam-xamu àddina ak àllaaxira la sotti ci man nee na keroog bi mu tiflee sama gimiñ gi ca laa doxe ba waxtu wi bépp mbind bu ñu ma tegal lu mbind ma bari bari bu jugoon bay laal miir bi mbind mi bu dee ndeyjoor ak càmmoñ su ma ci tegee sama bët benn yoon dama koy mokkal te duma ko fàtte ba yemul xiyaam nee na alxuraan nag waxatuñ ko moom boobu la sotti man alxuraan daal di bi mu defee loolu moom Sëriñ Tuubaa daal di génn woote ñu woo sëñ Amsatu Jaxate mu ñëw sëñ Amsatu Jaxate Sëriñ Tuubaa ne ko da nga ne woon Abdul Ahad day jàng di fàtte ñu ne ko waaw mu ne jël ko nga yóbbu bis ni ko tey amatoo loo koy jàngal boo demee bind bi nga koy jàngal boo ko wanee ba ñoon noppi nga ci sëñ Abdul Ahad nee na ca bis booba la dale sëñ Amsatu Jaxate bu may jàngalati ña ca des da leen di jàngal waaye man day bind aliwo ji ba mu fees ba amatul fu mu bind ne ma teg ci sa bët nee na su ma tegee sama bët mokkal naa ko ba yemal xiyaam kon da koo andi ci àddina continuer di sotti ko ci moom Sëriñ Tuubaa muy lu jafe kon sëriñ bi ngeen am na ngeen ko xam léppam mook Sëriñ Tuubaa ñoo ko bokkale yéen nee ngeen def leen a gërëm ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru Korite fii sant leen gërëm leen ne ngeen li ngeen woon doon wut am ngeen ko teg ca fukki fan ak ñeent daal di ñibbi aljana Sëriñ Tuubaa ni mu ko defee ci Touba Belel noonu la ko Sëriñ Tuubaa defee ci Njaareel noo ko loo wut ca Touba Belel la ko defee Sëriñ Tuubaa noonu la ko defee ci Njaareel kon seen ngërëm yi xam leen ne ngërëmul Sëriñ Tuubaa direct la bu leen ko jàppee ngërëmul Sëriñ Abdou Lahad ndax ci Njaareem Sëriñ Tuubaa dafa julli timis gaaw daal di génn daal ne am na lu ñëw de nañu woo taalibe yëpp ñi woo ñi ci penc mi mu ne des na ni ñëpp ñëw bu kenn des nekkate booba xam na ne daf leen di mujj a gis comme yéen ñi woo waa dëkk bépp mu julli ba pare di leen soññ di leen yedd lu ne mu wax leen ko lu ne ba ron ko ñu wax comme nii ngeen def nii rek bi mu noppee daan na leen jërëjëf dellu leen ca liggéey ba jërë ngeen jëf dellu leen ca liggéey ba bi mu duggee gaaw dibéer altine ci la noppalu moom Njaaréem sëñ Abdou Lahad bi mu leen gërëmee fukki fan ak ñeent ci digg wi ci la noppalu moo ko Sëriñ Tuubaa benn leen seen ngërëm lii mooy ngërëmul Sëriñ Tuubaa te ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek moo ñuy jëriñ addina ak alaxira gannaaw waxtu bi xëy na dafa xaw a kii waaw dafa baax ngeen xam ki ngeen am seenub sëriñ la may wax ne yaakaar ji sëriñ waxoo li ma gën a jaaxal mooy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ñun moom lañ yaakaar addina ak alaxira Sëriñ Tuubaa daf ne man Abdou Lahad mooy sama yaakaar moo tax yaakaar jooja Sëriñ Tuubaa amoon ko ci moom te Sëriñ
Serigne Abdou Lahad réalisé li mu réalisé ci defar nit ci defar dëkk bi nga xam ne li fi nekk lépp moom la defar képp ku nekk ci kaw suuf mu jariñ la ku yaakaar ne yaakaaram Serigne Touba jooja mooy loola itam yaa ngi nax sa bopp yaakaar ji Serigne Touba yaakaar ci moom yawmal xiyaam moo ko tax a jóg yawmal xiyaam moo ko tax a jóg ndax Serigne Touba daan na wax ne man de defar naa nit ñi defar naa ñu bari ba ñu bari danañ ma noppal ba yawmal xiyaam danaa war a jóg war a ràmm sama xeet dem bay jóg Seydina Muhammad ne ma toogal ña nga defaroon rek mën nañoo ràmm sama xeet kon Serigne Abdou Lahad mooy kii ràmm xeet wi yawmal xiyaam ndax Serigne Touba moo am yaakaar ci moom wax ko Serigne Mountakha moo ko wax Serigne Mountakha moo wax ne yawmal xiyaam Serigne Abdou Lahad du fa ñee kenn te it du fa yées kenn te wàllu yu pire la te li ci gën a yéeme mooy Serigne Mountakha loolu mu wax yawmal xiyaam bu ñuy àtte doonu la dañuy àtte ñii bàyyi ñii taxawaay yawmal xiyaam ka yàlla njëkk a bind ak ka mujj a bind ñëppay bokk taxaw te Serigne Abdou Lahad du ca ñee kenn du ca xeet du ca yées kenn kon yaakaar ni Serigne Touba ja rek la mën a jëfandikoo foofu kon bu dara jël seen bët bu dara rëy seen bët ngërëmul Serigne Abdou Lahad mooy ngërëmul Serigne Touba xam leen ki ngeen am ngeen jàpp ko jërë ngeen jëf kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yàlla na nga fi yàgg am ma bàyyi laa sëriñ bi jërëjëf santati nañ bu baax a baax Mbacké Balaye sa sunu xol sedd na guy waaye nag dama ni mbokki taalibe yi